wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi niñ ko baaxoo defe donte teewaayu saayiram gisuñu ko muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan subhanahu wa taala feeñal xar baax ci dundam dund ko xar baax feeñ nag mooy aji dund ji dund lu nit ñi baaxoowul a gis nit di ko dund te mu ànd ak man akuk tal yàlla ko yàlla defal waaye su ko defalee itam mboolem ñi jiite këri diine yi yàlla na leen subhanahu wa taala sarax ci ñaan googu mu àgg ci ñoom waaye su ca àggee nag ñun njaboot gi itam yàlla nañ bokk ci biir ñaan gi ñu dellu ci biir jataay bi di nuyu Cheikh Mouhamadoul Bachir ak rakkam yi mu fekkoon waaye di nuyu Serigne Mbaye Giraan mi nga xam ne waxtaan bi ñu doon def bi mu ko defee ba léegi ay temps les xaar rek la ñuy jéem te du tax mu sotti commentaire la ñuy jéem a def te du tax mu sotti ndax macha allah su ma koy tudd damay jiital macha allah bibliothèque la ndax li ko def ginnaaw mu mag jaboote fekke aslëf moo daal yëkkati ba te jox ko ne ko demal ci sëriñ diw ne ko sëriñ ma Mbay Siise moo la fi yabal waxe leen moom nii mu wax la mu xam ca boppam ak njabootam mu bind loola denc ko kon lu mu wax lu leer la ndax macha allah yàlla na gën a yàgg pour sa juróom-ñetti fukki at mat baa mu tegalu si lëf def naa looy wax li ci ëpp looy fekk lay doon mu mel ni jotaay bi tey nag li ñu ma tudd ma wax ci kàddu samay kilifa yi mu jaar ci Sëriñ Saalih Mbàkke mi toog ci daayu Cheikh Afia Ahmadul Muxtaar waaye dem ba ca Sëriñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo tax may jéem a yëkkati kàddu di ñaan itam rek suñu borom dimbale ma mu gën a gàtt mu gàtte noonu bu mënee tegtale su amul tam ngeen xam ne looloo nekkoon sama yéene doonte lii ma jiital rek xaw naa guddal jotaay bi di wax ne bisum nit ku baax moo nu fi dajale ñu tuddee ko nit ku baax tuddee ko keneen nit ku baax ñoom ñëpp ñu fekk woon ci kanam koo xam ne aaya bi subhanahu wa taala wax ne wa yaxluqu ma la taalamoon moo ci feeñ muy Cheikh Ahmadul Xadim ndax defe naa ashkuru wa xaalilil abdala kama kafal la xarba wal jidala macha allah wax nañu ne benn bis ci Touba Serigne Abdou Mbar dafay dugg ci kër Cheikh Mouhamadoul Fadal bi muy dugg ci kër gi am ku koy woo di jaar ci tur bi mu xamoon ci moom na ko yaa Abdourahman mu geesu ne waaw man kan moo may sàllawlu fekk muy xelem naar boo xam ne ba muy jàng ci gànnaar daf ko xamoon muy gone bi mu ñëwee ne ko Cherif na nga def kañ nga fi ñëw mu ne ko dama fi ñëwoon démb ngir siyaare si Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye bi ma ñëwee démb dama ko fi fekkutoon ndax dafa am benn taalibe boo xam ne ci abdaan yi la bokk dafa faatu woon ci réew mi ñuy wax Égypte mu demoon fa di ko teewee ji waaye ñëw na tey jii suba ba ma siyaar ko ndax lu mel noonu day xawaat fii ci biir dëkk bi beneen taalibe boo xam ne abdaan la te fii ci biir Tuubaa lay wàcc mu tàqali ko moom foofee moom Sëñ Abdou Mbar dugg ci biir kër Sëñ Fallou Cheikh Mouhamadoul Fadal fekk Sëñ Fallou am na góor bu mu daa waxtaan boo xam ne góor gi yére yooyu nga xam ne pekk yi day xar ñu sofale ko li ñu tudde faari mbaam moom la daa sof mbaam itam la daa war buy ñëw bi mu ñëwee Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye bu ñëwee da ko yaatal lool naa ko ana sa waaja mu ne ko waaji de gis naa ko bii wax nañ nangam ana sa waaji waaye da ko Cheikh Khadim la koy laaj bi góor gi agsee sëriñ bi ne ko sëñ Fall ko ana sa waaji waay mu ne ko waaji de ñetti fan yi daf fiy nekkutoon
ma nga woon ci réew mu ñu wax Égypte doon fa teewee taalibeem bu wàccu liggéey benn lab daal tey jii ci suba nag la ñëw ndax loolu daa xawaat ci dëkk bi mu war ko teewaat foofu nag damay bañ a dugg lu ma xamul ndax xista léeg-léeg day indi ñett li léeg-léeg day waroo waaye kenn daal ci kilifa yi bu soobee keroog wax nañ ne bi muy sukkuraat njabootam yëpp dañoo teew mu ne leen dama bëgg a wax ngeen lu leer naññ métti tuddee jàpp ma xam te jàpp ma saytaane jegewu ma xawma ku ma doon nag ci nit ñi waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi taxaw ba jàkkaarloog moom Cheikh Khadim mi ngi taxaw ba jàkkaarloog ñoom ñaar nee ñu ma ku baax nga li la wax daal di doon kon keppaaru Cheikh Khadim li ëpp ci ñi ko waroon nii la ñu mel sëñ Moulawa macha allah fekkewuñ ko waaye kenn ku nekk njabootam boo ci cofee tuuti rek xam ni diw mel ni diw mu mel ni diw na mu mel mën nga caa sukkandiku ne nii la meloon boolee nag li ñu nett ci mbiri kàccu yu bare bare yu ñu nett yoo xam ne dund nañ ko ci nett bi dégg nga sëñ Baye Grand nett na giléem bi nett nañ ma koo xam ne itam sëñ moom mooy ma tudd turam kenn ci njabootu Cheikh Al Khadim keroog bi mu demee ba tër bi yàgg mu tànn fekk ji kilifaam bi Cheikh Ahmadul Khadim wax nañ ni ci moom la yónnee ne ko tëraay bi yàgg na te defatuma fi ndax dama bëgg fekk Serigne Touba waaye ba mu agsee sëñ Modou Awa wax nañ ne def na ndaw li loolee mu bëgg de jàpp dina lool ci barke Baye ñu ngi ko ko ñaanal waaye bi mu dikkee fii bi mu laata delluwaat fekkee ko ca Touba ma xarul sa fekk na mu wàcc kon yu yéemale yoo xam ne lu yàlla séddewoon Serigne Touba la waaye moom it mel na ni bala maa gàtt minal mu'minina rijaalun saddaqu maa aahadu llah alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantadir wa maa badaloo tabdila am na ci góor yàlla yi ñoo xam ne li leen fi taxoon ñëw dañ ko def ba mu jeex tàkk Serigne Modou Awa ci la bokk ñii mu tudd bis bi ci lañ bokk Serigne Alassane moom xam naa ko xamuk saayir am na bis boo xam ne fanaan na maag moom fanaan na maag moom ndax Serigne Xaasim Mbàkke rek fekk si woon ci ngir ngi réew maag ku ñu wax Ibrahima Ndiaye la ko Serigne Xaasim booleel ñu dalal ko lañ fa waxtaane du lu ñuy wax ci baas waaye mos naa ci moom ëslëf waxtaan nañ fa diir boo xam ne yii muy feeñal na ko ci sunu kanam ñaare bi jotaay bi fii ci jumaay Njaaréem jii la am na fa lu mu feeñal ma teew ko kenn nettali moom it yàlla ñu ko yàlla fayal kon sëriñ ma leen di wax ne Cheikh Mamadou Fadal mii di sëñ Fallou Ndiaye mii nga xam ne ñun dàkkantal bi ñu koy wax maag sëñ ma dem bi ak Cheikh Mamadou Bachir ak jaboot si naa bi gépp Fallou Ndiaye ñooma lañ koy wax bu fekkoon ne mel moom képp dong la ñu xam ci kër gi doy nañu ñu mën cee sukkandiku ne Serigne Modou Awa ku baax la woon doy nañu ñu mën a sukkandiku ne Serigne Modou Awa góor yàlla la woon doy nañu mën a sukkandiku itam ne Serigne Modou Awa Modou Sadef la woon ndax xam nañ ne sët la te jikko yooyu yëpp dañ ko gis ci moom su ngeen nekkee Touba ba ngeen baa ngeen nekk feneen na seen xel dal ci Mouhamadou Fadal mii mi ngi koy liggéey ci fulla mi ngi koy liggéey ci xam-xam mi ngi koy def ci ngor mi ngi koy def ci taalibe kon ci kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha kàddu Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Afia maa ngi sargal ñëpp kenn ko ne ci yéen ma koy jox wàccuwaayam ni ko yàlla joxe di ñaan ni bis di yomba xàjjali ko la dale ca tranga ya te Serigne Touba wax ne benn tib rek ci Masaalikul Jinaan nga jox ko nit ko xiif bu ñu boo tabaxoon junniy jumaa tuyaaba ñu ciy jógee buñ tegee lii ci balance teg lii ci balance benn tib bi moo koy wax la ngeen ci togg ci ay ñam terale ko gani Cheikh Modou Awa yi yàlla na ko subhanahu wa taala nangu mu sëmbasalu njëriñ réew mépp njëriñ waa adduna waaye da ngeen ci teg muy alquran te sëriñ bi wax ne li muy tàgg sallallahu alayhi wa sallam mu jaar ko fu ne du ma ci dugg di guddal waaye li mu ko tàgg lépp wax ne moo gën kuy dox ci dëgg moo gën kuy sujjóot wax ne ngëneel yi yëpp bi ñu dawee bi nit ñi day wuti ngëneel war fadlu inna rasulullah xabaar moo ci duggee dama ci làpp
waaye ànd ak yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa nee na benn xarfu ci alxuraan moo gën Seydina Muhammad moom moo doon tàgg te wóor na ma ne wàcce ngeen fi alxuraan lu doy sëkk suñu njaboot bii doon yëkkati alxuraan léegi rek wane na ne kër gi këru leer la këru alxuraan aayaat yi mu fi yëkkati mu ngi ci yemoon mu doy sëkk kon yooyu yëpp nag sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sutura sax fi mi ngi ñaan xalifa sëriñ Modou Awa ak njabootam yëpp ak ñi tudd bis bi ak ñi teew bis bi ak ñi amul yeneen teew te teewuñu ñëpp subhanahu wa taala def leen ay murid sareex waaye bu yàggal leen saxal leen may leen teraanga ñu mën a liggéey sëriñ bi waaye mu def ko ci seen xol ak seen i cër noo ngi gàttal foofu di wax ne kàddoo mënutoon a ñàkk a jib bi ñu tuddee tudd koo xam ne xamuñu ni ñu demee ak moom ni mu kawee ni ñu suufee muy Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci sama doon kilifa yi kàddoo mënta ñàkk a jib te bu ma nee asalaamaaleykum daal say tegaat asalaamaaleykum du ma xam li may wax lan la waaye bu fekkoon ne luñ ma may la du ma yëkkati benn kàddu ndax li fi mat lépp ñi fi jiitu wax nañ ko kon daal ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm di jël cant gi ak ngërëm bi ak ñaan yëpp di ko jaarale ci Serigne Fallou Ndiaye mii di ñaan tamit yéen ñi nga xam ne yéen di kilifaam ngeen ñaanal ko fii mu nekk nekkal leen fi nekkal ko nekkal fi Cheikh Mouhamadoul Fadal mat na ko sëkk yàlla na yàgg kon ñoo ngi wàcce foofu kàddu di sant di gërëm di wax ne lu baax rek te gàtt te tegtale te jub te jàkk lañ bëggoon a yëkkati lu ci dëng matadik doomu aadama gi yàlla jaarale ci ñun moo tax mu dëng waaye yéene ji ëpp na ko kon ñuy wax ne déwénati yàlla nañ fi jawaat at yu bare bari barke Cheikh Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf le 31 décembre sunu waajur wii toog di Serigne Mbaye Guirane moom Serigne Mor Mbaye Cissé ku ne xam na ne da koy màggal ci kër màggal bu yaatu kon ni ñu koy fàttaliwaat taalibe Sëñ Tuubaa yëpp di leen ci woo ñoom ñëpp te di leen ci séntu ñaan yàlla yóbbu ñu ak jàmm ci barkeb Serigne Mor Mbaye Cissé léegi nag kàddu gi Serigne Fallou Ndiaye nag ñu koy jox mu def ay kàddu yu sant ci li fi jaaroon ci bi mu tàmbalee bis beeg léegi ci yitti yi mu doon doxalee ay magam ak ñi nga xamante ni bii kenn ku ci nekk te ngànk dëkk bi demoon na ci yow ñooñu rek lay sant su noppee nag ni jox kilifa gi mu daal di tëj tontu ñëpp ñu ñaar jërëjëf Serigne Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم barke Sëñ Tuubaa wajjal kinaani raasilan wa mursila wa fikrati nawwir wa qalbi faasila wa tabijjan mutaqarra ayaati wa hayatan Qur'an ci ay ak Borom Tuubaa ñoo ngi sant ñëpp di baal àq ñëpp tey baal àq ñëpp tey ñaan saa borom dimbale ñu kàddu yi ñuy yëkkati mu nekk kàddu yi njariñ yu ñëpp mën a dégg te mën koo jëriñoo ci barke Sëriñ xëy na waxam mun a ñàkk waaye fii moom amul fi kàddu ndax samay kilifa rek ñoo fi nekk rawatina ahlu Mbàkke yëpp rawatina njëkk a yëkkati ay kàddu kon tegaat ci yeneen kàddu doy tekki waaye da def ñaari mbir boo ko yëkkatee wala say kilifa yëkkati ko teg ko ci say loxo di la yónni di la waxloo di la doxloo nag si bis bii day baax nga wax wala nga résumé li nga doon def ni mu ko àndoon loolu rek day tegtalee waaye du ak manqué am ci ginnaaw
ba tax may doon rek na ko ñëpp xamee loolu. bu ko defee bis bii nga xam ne njabootu sëñ Modou Lo gépp ñoo ko yëkkati jiitu ma kon ma xam ne yónnee bi métti wut bu ko defee duñ guddal ndax wolof danaan ku ñaar réggoo boo ñettee danga see ñaaw ndax li fi jaar bari na lool ciy kàddu te yëpp rafet te matale liggéey bi nag biñ ko yëgee biñ ko tàmbalee nga xam ne ñaar rekk am muy lu jëm ci wàllum daara yi ak lu jëm ci administration bi muy ñaari relation rekk am yàlla dogal na ñu ngi ci jot a dem ci daara yi muy daara yi kaamil ci nga xam ne moom la Serigne Touba joxoon Serigne Modou Lo 1913 ba 38 am na ñoom liggéey bi wax leen ko ñu rafetlu ko lool njiit la ci Serigne Khadim Lo ñu fekkoon ma rafetlu ko lool kon loolu ñu ngi sant gi leen ci sant mooy ànd gi ñu ko àndoon waa daara kaamil Njaaréem jëpp ñëw nañ ci dafay dolli ko mooy que Serigne Moussa Gueye ñëw nañ fi jàng nañ fukki kaamil ak juróom-benn seen daara lu jiitu bis bi Serigne Saliou Bari jàng nañ fukki kaamil ak benn Serigne Bass Dieng jàng juróomi kaamil Serigne Souley Gueye ñëw nañ fi jàng ñetti kaamil Serigne Mor Fall jàng fi ñetti kaamil Serigne Moustapha Ndiaye nga xam ne mooy suñu kilifa ci sëtu Serigne Modou Awa yi Serigne Modou Ndiaye Bato jur ko muy mag suñu Ibrahima Ndiaye nii di suñu waajur ñu wax suñu Ibrahima Ndiaye Juma mu góorloo Ibrahima Fall ñëw na ci bu la waxul fii sax ak màggal nga fi da nga xam ne am na lu fi bëgg a xew ndax seen pëstéef su ma toogee Touba diir ñaar fan dégguñu ma yow sëñ Fallou mbir bi foo ca toll laaj ma wax li fi toll ñu ma nangam ñooñu nag mooy ñi may bëgg a tudd daayira ahlu kenn Serigne Touba Serigne Jibril Gueye jiite ko ak wakaan xaqan Ahmadou Ndiaye jiite ko ak saxaanatu daayira ni Xaadim Jum jiite ko ak daayira bu ñuy wax Du'a al Shukru Serigne Laye Sey jiite ko ak daayira Touba Njaaréem Serigne Modou Bopp jiite ko nga xam ne ñooñu mosuñoo toog ab lu kat ba ko dégg faaw ñu woo ma ndax mbir mi toll di dellu si nag di sant koñ bii ñu ko defee nga xam ne bi dee ko càpp yëg naa ci ñoom ne yàkkamte leen bis bi ñëw ban joxe nañ am lépp ci bis bi bu may génnee julli gi sax bi ñuy njëkk wax mooy bis bi kañ sedd seen forme ñu jàpp na ci moom li ko tàmbalee ci Alhaji Thierno Diakhaté bi suñu wajur ak Serigne Abdou Sida bi suñu wajur ak Serigne Aliou Fall bi suñu nijaay ñooñu ñëpp ak Bassirou Lo ci suñu nijaay moom ñëpp ñoo waat ci bis bi ngir jàpp ci bis bi ngir jagal bis bi di sant góor ñi sant jigéen koñ bépp nag bàyyiwuñu kenn ndax boo limee rek xëy na ni nga koy bëggee mën na ko ci waaye nag sant gi moom waa koñ bi ci jiitu moom ndax ginnaaw yàlla bu lii jagee nii ñu tàmbali ko fii tey jii mu mel nii ñu sonne ci nit ñi lépp doxee nii ah waaye koñ bi am na ci wàll am ci wàll njëriñ yëpp kon ñu ngeen sant di leen gërëm di ci dolli waa Kër Sëñ Assane Salam bi nga xam ne dama leen fekk ak Serigne Modou Ndeye Ndiaye kon ñu ngi sant ñëpp nga xam ne ñoo ci mag ñi bu leen limee rek limee ñëpp ñoom it ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax a baax di dellusiwaat ci biir kër gi nag di nga ko defee nga xam ne ñoom it di ci waa koñ bi du gisee ñoom it dañoo furtiku
dañoo yu bari waxtu ñu ko dàq nga xam ne moo tax lii mel nii kon ñu ngi leen sant ñëpp soxna Aliou Fall ñu àndal ñëpp ñu ngi leen sant soxna Mame Diarra Ndoye soxna Bintu Lo ñëpp ñu ngi leen sant ba lim da nga mën ngay tuur ndax ñu xam ne daal gis nañ njëg gi ak bëgg gi ak safoor kon duñu guddal di sant ñëpp rek tey baal xàq ñëpp tey baal xàq ñëpp ñu jóge na fi ngir bis